ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaare dara desatu fa mais père diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang def nañ face to face naka nga gisee ñaari mbëri keroog père. ñaari mbër yëpp kenn ku nekk mbër nga. waaw ni ma gisee. ñaari mbër nga ma laaj. kenn ku nekk mbër nga. waaw. xam nga kiy seetaan mënut a xam profondeur u nit ki. mënu koo xam. déedéet. maa ngi seetaan Balla Gaye wala maa ngi seetaan Boy Niang li na ci moom xam naa ko wala xam naa li na ci Balla Gaye c'est faux. nit ki li na ci war nga xam. mais li na ci waa ji mënoo ko xam. waaw sañ nga ne nag diw moom a neex nga wax ci moom li la neex. wax ci moom li la soob. waaye nag bul ko teg muy doon dëgg de. déedéet. ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañu. waaw. gis nga keroog jàkkaarloo bi ku xam Balla Gaye de xam ko ci assaut yëngal li nga xam ne mooy face to face def ambiance mais dinañ gis keroog mën a tekki Boy Niang amee li nga xam te mooy yëngal bi ak wax ji ak kii bi ambiance bi. naw naa ci Balla Gaye trop. tekki bi mu ne tekki. naw naa ko ci trop. parce que fu ñëpp dajee. te ku la ëpp aw tur nekku fa. sa rakk di sa naw la ngeen bokk ndey ak baay mu teew war a assumer signature contrat am. ànd ak ay accompagnant am. yow tam nga ànd ak sa accompagnant. bon mën na am tontu bu amoon ñagas-ñagas mën na am te bu ñagas-ñagas amee signature contrat mën na yàqu te kon dañ naan Balla Gaye rek ak waa këram. mu def fi mag. mag la ci xale bi. ni mu def noonu. yëfi kon Boy Niang kon lim ñëw kon lim def kon lu jaar la diggante ak Balla Gaye wala. fuga de soles la foofu la toll. tolluwaay la. moo tax mu déroulé noonu moo tax mu doxalee noonu. c'est normal mu doxalee noonu waaye. gars yi ñu ne fi Balla Gaye toll woon ci ay jamono moom Tyson ak ay Baboy ak ñoom Yékini fa la Boy Niang toll ak moom tey. loolu ba tey mën naa ko nangu. waaw muy li ma wax léegi rek fuga de soles la. xale la tolluwaayam la il fallait que mu assimiler loolu le jour si. waaw mais nag Balla Gaye li mu def vraiment amul ko ci contesté bu ñëpp taxawee. mu leen nañu fa teew ñëpp mën naa leen yàlla leen jaboote ci wàllu ba biir làmb bu fekkee làmb la ñuy wax bu tàng-tàngaay me rek yow sere rek nga war a def ngir jàmm mën a am du tee combat bi am combat bi ci biir géew ba la mais Balla tekk gi mu tekki nii ndax amul lu mën a jouer ci maay ci maay na wala tekk ji na tekk mën na jouer maay nu comme maay nu Balla Gaye wala maay nu ndax Boy Niang ni mu réagir amul lu mën a dox ci maay nu Balla Gaye 2 wax mënu ko déranger ci làmb ku daan wax ba waxatoo wax mënu laa déranger ku daan wax ba waxatoo wax mënu laa déranger. mais tamit dajewul ku nga xam tamit moo ko gën a ñemee wax gën ko sañ. waa déet Balla Gaye kenn mosu ko gën a sañ ci wax tekk joo gis nag signe la waaw tekk joo gis signe la waaw en tout cas Boy Niang suma doom la Balla Gaye suma doom la mais nu mu wax ba àddina bépp def ko hors de jour le jour si na ko liggéey rek bu ko liggéey rek Sénégal jëm kanam mais tamit enjeu combat bi Boy Niang ne ko dama la yàgg a xam yàgg la suivre yàgg la bàyyi xel xam li nekk si yow te li nëbbu ci yow maa koy feeñal Boy Niang ak Balla Gaye seen xeetu bëri ñoom ñaar danaa dellu si waat tuuti ma arrière à l'époque Amadou Kati Diop bi ko ma yor faal di daan ma gën ko 15 ans lu mu dee waaw épicule la ko dóor mu kaawoo ca kaw mu teq ku romb ko dem li may wax nii kat mi ngi dund mi ngi may dégg ak ñi ko fekkee dama ko fekkee kenn nettaliwu ma ko Mor Ngeer bi ko Ousmane Ngom di daan lu dee moo Ousmane Ngom mage na ko 10 ans ou 15 ans Birame Ndiaye bi ko ma yor faal di daan lu mu dee ma yor mage na ko lu mu dee 10 ans kon daal su ma la déggee ma nga xale amatul ci làmb quoi. ci làmb mais làmb mën ngaa mën ñëpp nga ñëw fa kastalu daanu. kenn ñaanu ko yàlla nag. mais nag tant que jógee goo fa rek bu fëgg dënn. ndax bàkku suñu borom rek ko moo ko yelloo. bàkku te kenn du ko effacé. borom bi rek moo ko yelloo. mais ku bàkku ku ne ma des ko effacé. waaw. si ñaari combat yi mu jógee perte ko muy diggante Lac de Guiers ak Tapha Tine war a jël ndaanaan bu mel ni Balla Gaye de lan moo ko war ci combat moom Boy Niang. bëreem ak Lac de Guiers bëreem ak Tapha Tine mu jóge ci ñooñu amu fa ndam
ñëw ci Balla Gaye na fexe ba la ko dal ci Tapha Tine dal ko ci Lac de Guiers bu mu ko dal ci Balla Gaye waaw. waaw. lan la war a sóor ci Balla Gaye moom Boy Niang. lépp. waaw lépp. Boy Niang mu ne Balla daa ko bëri daa ko xeex. waaw xam nga koo bëreelagul. nga di ko seetaan. sañ ngaa wax li la soob. mais bala ngaa mën a wax nga dem ba làmb ja jeex. nga toog ci dënn bi dem sa kër nag waxoon naa ko maa ko dàq bëre. joo jox mu gën a neex a dégg ci maa ko dàq bëre te su dara sotteegul. man d'accord ma ci loolu. na fexe ba toog ci dënn bi bu toogee ci dënn bi nag ba dem toog kër ga. ñuy tegal ko cere ji mu reer ba regg. daan na papaam dégal wax lu ma la waxoon papa waxoon naa la maa ko dàq bëre. laa d'accord naa. waaye tant que loolu amagul. man d'accord ma. léegi mu ne may na ko une minute. mbër yàgg naa wax loolu nag. mbër yàgg naa may seconde yàgg naa may une minute làmb ji dem une heure de temps. mu ngi dépendre ci adversaire bi li mu koy fekk rek ak li mu lay indil. waaw parce que tant que arbitre souffleegul rek xamul lu adversaire di indil. déedéet. Balla Gaye ni coow luy bëree ci combat bi ak ni ko Boy Niang teg la moo ko war moom. Balla Gaye ci combat bi jëm. bu fekkee làmb des na ci moom tuuti bu fekkee làmb des na. dem liggéey rek moo ko war. rey boppam bu fekkee liggéey. bu fekkee liggéey xaj na ci yaramam. am na yëgu bu ma liggéeyee am dara. moom di liggéey rek moo ko war. rek moo ko war. parce que bu ñu la defee. digloo lu koy xëpp ci biir mbooloo. nga xëy mu nekk ordre du jour. te ngay daanalal fàkk tëdd. jaar fu ne gis lu nekk. li la war mooy nga takk sa ndigg rek dem liggéey nag. bu jour baa. li nit ñi doon séntu wala ñu koy wax. nga tegal leen lu bokkut ak loola. man de loolu laa koy conseillé bu fekkoon dama koy conseillé waaw. lan la war a sóor ci Boy Niang. bari na. xeex baa nga fa. bëre baa nga fa. bu fekkee coffre am na. ki ko ëpp rek mooy am ndam. parce que làmb coffre la. ku sonn lase. la cool yi bari. dënn bu rëy tànku rëy yooyu yëpp c'est pas important. cardio bi fekkee mi ngi fonctionner di normal. mën nga am lu ne. loo ko teg mu jël ko. waaye nag bu cardio bi teelee patiner rek. loo waxoon rek mën naa randut. waaw loo waxoon mën na randut. ñëwoon naa fi ci Balla Gaye ak Gris Bordeaux nga ne ma combat bi tax xel moo koy jeexal. tax xel yaa ngi rappelé. kii tax xel moroomam mooy daan. te feeñ na si. léegi bi ñu jëm nag di ngeen def ak Boy Niang. xel fay daan. xel wala stratégie wala staff. fay daan. xel moo ëmb stratégie moo ëmb lépp. stratégie teg di la yooyu yëpp ci mayin la nekk. mayin na koy xalaat. nga sotti ko mu sotti. teg xel moo fay daan. mais du dënn bu rëy du doole ju bari du bari ay pexe. waaw. moo fay daan de. parce que lambu jooju. lambu damier la. Boy Niang kenn ku ne xam ne du ñëw rek bëri làmba mu jeex. déedéet parce que ci liñ seetaan ci moom rek la ñuy wax. waaye nag heure boo ko toppee ci li ñuy bëree. làmb ji mën naa jeex. da lay juumloo. Balla Gaye aussi am na fugg bu toll ne heure bu ko xalaatee war la koo def. bu la ko defee rek làmb ji jeex. day réussir. kon daal combat bu neex lañ jëm père le premier. bu neex bu dàq ci làmb yëpp nag laa la wax nii parce que fi gars yi waxee ak fi gars yi séentoo ak fi gars yi gisee. man gisewuma foofu de. mën na am différence mën na am de. waaw lu sotteegul nag. mu ne su ca wax. waaye sama xel tey na lool. waaw sama xel tey na lool. xaayaan ko dégg séeréer. waaw. am na solo. jërëjëf. tey père fi ñu koy jeexalee nag dañuy ñëw ci combat bi nga xam te ni moo war a am le 6 novembre ci diggante Siteu ak Papa Sow di nuyu waa Jàmbaar production ñu ko tëgg Mor bu Parcelles sunu grand sunu xarit muy sonn ci làmb di ci liggéey lu am solo ak Mansour Ba ak képp compte bi rek ñu ngi ci staff Jàmbaar production muy combat bi nga xam te ne bi àdduna ñoo ko bëggoon ñu indil ñu ko muy diggante Siteu ak Papa Sow père noo gisee combat boobu. waaw ñu dellu santaat yàlla rek di remercier Mansour Ba mi nga xam ne lekkul bàyyi kenn mënoon naa defi leen bàyyi làmb waaye def ko mi ngi doole booy parcelle ku ci am combat mu jël xaalisam def ci rawatina mu ne xaaral nag ma yokk sax sama loxo di tëgg làmb ndax bañ ñu taxawaalu wala ñuy burle ci gaal yeek dem fenn kon ñu ngi koy remercier bu baax di koy ñaanal nag yàlla suturaal ko ba li nga xam ne moom la xalaat ci làmb bëgg fa àgg yàlla àggale ko fa mu dellu si waat Siteu ak Papa Sow
yàlla dogal na seen combat taxaw ñu dem ba làmb ja yàlla dogal li mu dogal làmb ja amul ñuy ñaan yàlla loolee taxul làmb ja amul yàlla bu mu amati ñoom ñaar yàlla bu leen dara jot ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu mais da gis combat bu la jaaxal combat bu neex c'est pourquoi mu wax ko mooy lu fekkoon tey jii màggal gu fomm bu dellu si waatee nan la war a mel neex rek. day ala daw me gisoo fa di daaw année la passé ni ñu perte gàmmu Tiwaawan gis nga ren bi ñu ko boolee. xam nga ba laa départ Tiwaawan ci daal bu ma nekkoon 6 heures xam nga heure laa fa génnee 10 heures xam nga heure laa si fii minuit xam ñaata laa fay 8000 ndax lamb yooyu keroog ba mu fommee ba léegi kenn ku ci saa yoo xëyee yaa ngi ñaq soo gonte yaa ngi ñaq kenn bàyyiwul kon ñoom ñaar seen daje safara la doon xuy rek ngay gis tirim tàcc rek ngay gis tirim tàcc ngay gis tirim tàcc dañ koy am yàlla na papa def tirim tàcc ndax papa nag sama doom la régal président day xëy na wërsëg. mais nag mi ngi bëreeg le phénomène di bëreeg yalmin bi di bëreeg tarkindaa bi di bëreeg borom dëkk bi muy Siteu. ah tarkindaa waaye tarkindaa de suma doom la waaye tarkindaa na tey ci sama ndaama lii nga xam ne tey jii mu ko doon joxu tur Boy Bambara laa koy tuddee ku ma sa tollal jamono ñeme woo ko Boy Bambara ku ma sa tollal jamono ñeme woo ko maa fekke bakkan lay laaj ki fekkee mën a nettali ku maasee loon jamono ñeme woo ko ku naqari woon a daan la bu ma doon changé tur Papa Sow Boy Bambara laa koy tuddee ku naqaree bëre la papa parce que papa ñun ñi ko sax doon ñuy jaaxal ndax munoo xam lu muy bëree chaque jour mu indi la benn affaire boo xam ne da nga xam mais papa man yow gisu woon xaw moon ci yow ci lii quoi en vraiment on doon dëjë muy borom jom nag di borom ngor nag di bëgg di ku bëgg waaw góor di ku respecté doomu aadama Papa Sow ma koy ñaanal daal bis bii mu jëm ki muy bëree yàlla bu mu fatt yàlla bu ko dara jot papa yàlla bu ko dara jot waaye nag papa yàlla na daal waaw ah amin day boo déggee ñaan gu baax lañ gën a amin moom ñaan bu baax la mais rek mi ngi bëre comme ni ma ko waxee rek xale bu doy waar Siteu njool la te làmb da koo soxla borom avenir la ci làmb doorte papa lay bëril nag damay wax rek te yàlla rek tax su góorgóorlu dégg ndigal teg ay mbiram ci yoon bañ a fuuy bañ a beew li mu des ci làmb mu ëpp fuuf ci li mu jaar sax làmb mën na ci am lu ne parce que tëlewul bëre tuutiwul gàttul nit ñi jox nañ ko loxo te loolu rek la mbër soxla te am na ko waaw waaye nag combat bi ñu jëm nag sa ñaanal Papa Sow nag mu daan nag waaw. am na ci droit tuuti ku la yow moo la ko ñëw Papa Sow combat bi ndax xam na importance ak yéen ñu ko wër. bañ a xam papa kañ la gëj a bëre suñ ko joxe combat cat dugg ci te bëre di métier mu créé équipe bu bees mais papa li ko war ci combat bi dafa bëri li ko ci tënk daa bëri papa tëddatul nelaw ci lal wallahi la chaîne entraînement moo fay njëkk moo fay mujj li muy def gëm na ko de bëgg na ko de ak agent boole ci papa même bu ko mayewul 10 ans même bu ko magee 2 ans sax papa moo mag Siteu ba léegi nag mi ngi ngorom nag ak jomam nag ak fulaam ak faydaam nag entraînement kenn du ko soññ papa defal lii déedéet toujours dama ci biir gars yi ci jotaay bi dama leen war ngeen roy ci papa yéen papa li mu bëreegu leen ko ñi mu daanu leen teraanga bi mu am ci làmb amagu leen ko te mën a ëpp courage papa référence la war doon ci yéen papa yal na yàlla laf cat ci moom ci combat bi en vrai dire waxtaan na wax dëgg ca la léegi peut-être day xëy na wërsëg moom lu waxtaan wi neex rek naa ci dugal loolu papa daal yal na yàlla may ko nag ci combat mag Siteu. Ndaamali yi war a bëre ak njool lan mooy avantage u Ndaamali lu mu war a bëre. waaye taxaw xeex ak moom mën naa xeex ak moom. xeex dafa am na ñuy xeexee yow tam. digal mu xeex Siteu pe. ñun ay professionnel lañu ñun ay professionnel lañu ñun combat bu ne entendre nañ ko ci àdduna. comprendre nga combat bu ne assumé nañ ko ci àdduna mbër mu ne xam nañ ne ñu war a jàkkaloo ak moom dañu war a liggéey ak moom. dafay xeex ak moom pourquoi pas du xeex ak moom. day xeex ak moom taxaw du fayet raaj. xam nga si taxaw na ko signature contrat bi mais li mu wax ni daa mel ne sax day fàttali papa ci li muy def. day cookee ak moom pourquoi pas. nee na ko bu ñëwee taxawal ma def lépp. non taxawal ma def lépp loolu waxu kii la rek. boo ko déggee maanaam xale la te moo fa seen décidé ci combat. yooyu yëpp mbër yàgg na ko wax taxawal ma def lépp moom mënut a nekk taxawal ma def lépp da nga naan defal ma def kay lu yàlla dogal nga xam ne moom mooy loola waaye da taxawal ma def
mais bu ko waxee sax duñ taxaw muy def dañuy def bu defee nu def bu deful nu def. combat bi combat distance la wala combat rapproché. waaye mi ngi dépendre ci. mi ngi dépendre non njoolu Siteu ak Papa kiiwul différence bi bëriwul parce que Papa ndaamal màcc la Papa mën na effronté ku ne ku bëreeg Baye Mandione bëreeg Lac de Guiers bëreeg Ama Baldé boo naa ko Siteu njool la kooku ay kii la ay reetaan la ay ree la quoi bon de se bàyyi xel ci ne Papa amul ku mënta bëreel moom gis na loolu sax xam na loolu surtout ku respecté combat bi la du fooyee làmb mais combat bi mu ci raw parce que xam na ki muy dajal. Papa lu mu war a sol ci Siteu. li mu war a sol ci Siteu bëgg a daan bañ a daanu. bañ a daanu. loolu rek muy tax mu jeex booy tax mu jeex. làmb bëgg a daan ak bañ a daanu. xool danger waa ji moytu ko exploiter say danger. yor na gos bu doy waar moom Siteu gos bu xor la yor. waaw mais nag gos xor. boo ko déggee mu dal rek nga doog a xam ne xor na waaye nag bu fekkee dalul xor waaye yàlla bu mu dal waay. mais tamit njool mi xeex ak ndaama est-ce que tamit nekkul ni njool mi mooy avantage wu ndax cër yi moo gën a jot. non njool mi xeex ak ndaama danger la. cameraman mi ngi jooy père. xeex ak ndaama danger la xam nga tax xeex ak ndaama nekk danger boo yoree loxo yu xaw a jot tuuti ngay xeex ak ndaama xam nga lu ne na cee mën a am lu ne na cee mën a am surtout pour mu xeex ak Papa lu difficile lay doon Papa neexut a xeexal. parce que am na garde ba pare am na réflexe am na inde ba pare Papa telewul bëree kon pour xeex Papa day xaw a jafe ci diggante moom ak Siteu loolu moom gis naa ko bu noppi sax man loolu moom gis naa loolu ba pare. ñoom ñaar ko dàq bëri. ñoom ñaar ñëpp bërekat lañ non bëre Siteu bëree moo ko andi fii mu agsi Papa aussi bëree ko agsi loo fii mu agsi waaw mbër gën na ko gudd gën ko rëy mais nag mën a bëreem moo ko andi fii mu nekk tey en vrai dire waaw. bu ñu jàppantee ci ngem arbitre sifflé ku ci nekk tey sa ngemal mo àgg ma dog la nga gis combat bu neex ñoom ñaar ñëpp mën a jàppante da nga gis mbotti da nga gis caxabal da nga gis nooju da nga gis kolmu da nga gis pal de faucheté da nga gis songale yooyu yëpp mën na fa am bu ñu xasee jàpp fiqat wéyee la fàqat yooyu yëpp mën na fa am bu ñu jàppantee parce que kenn dóor mu daanu waaw dóor mu daanu mën na am parce que toujours mën na la dóor mu daanu du gàllaaj du mën a xeex xeexu kafiyaas sax mu ngi ci jël ku daanu point la rek kafiyaas ngeen di xeex nii rek kurpa ñoo xam ne maa leen la sax du kurpa yu tegu ci yoon nga jël ku daanu comprendre nga kaaw moom amul fu mu mënta am mais yàlla buñ na kaaw ñëw waaw yàlla buñ na kaaw barke yonent bi. important combat bi ci waa jàmbaar ak waa parcelle. téye nañ ko ak seen fukki loxo ak juróom waa jàmbaar ñu ngi koy préparé parce que asina 1 ba 26 kenn du des ñu ngi koy préparé fas yéene soutenir Papa gunge ko ñaanal ko yàlla may ko nam Siteu ñu ëmbaat ko indi ko te gerte du toj ñun daal loolu la waxtaan loolu la ñu tënk xuloolu wuñu xeexlu wuñu làmb dafa war a boole mais warut a tàggale kii lekk xaalisam gàddu yi tàccoom ànd ak soxnaam bëggee ko waaye bu la taxee xeex wala ñu pattal sa bët wala ñu jël rabaas yu yóbbu police nga naan nan mbër mi dañ maa téye fi ci combat ba léegi gor su na war nga ko moytu waaye nañ nekk gor waay mbër mi daan yóbbu xaalis bi lem leen ak cere yàppam. yow loo ci am félicitation ak di courage. félicitation ak it mbër mi ma jël si dañ maa téye woon fële mbër mi ma jël si waaye gor su na war ngaa moytu waaye dañ maa téye woon fële mbër mi ma jël si nañ moytu loolu waaye allahumma salli ala sayyidina Muhammad. merci beaucoup yàlla na fi yàlla dolli jàmm ak sutura ak xéewal barke yonent bi. ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara